alhamdulilahi rabbil alamin mu ne sant nañ ci bu baax a baax mu ne am naa yàqal ci ne tey jii doole yëpp naa ci Cheikh Ibra mu ne li ma gën a dolli Cheikh Ibra lu ma gën a dolli Cheikh Ibra gën a dolli ko ci sëriñ loolu rek laa leen xamal jërë ngeen jëf wala na lii nag maa ngi koy téye bu baax a baax a baax a baax ma sëriñ Tuubaa nangul ma caabi ci loxo jërëjëf na ñëpp daal seen loxo leen gaa yëpp a ngi jooy barke sëriñ Tuubaa amiin amiin amiin